Cheikh Abdou NDIAYE man Touba suma agé dina wax ñepp ju tok dédd ak fu mu mëna nek Lagnare dama ciossano muy sama village village dina leen wax ñepp ju tok dégg responsable minute ay ma fam dama leen wax bu kenn jéki wota list bi nañ taxaw bu xam fan lañu tek suñu dag yeen Assane yow kess dégg ko kenen dégg na ñepp dañu tok dégg parce que jéki jéki ni lay xaar bu ngeen toké dégg non bala ñu wota dañ soit dañu boycotter list bi wala ñu and ak ñom mais président Youssou dina wax ak ñun condition bi lan la non Youssou président Youssou na wax ak ñun na toog ak ñun wax wax ak ñun ñeñu li ki li motax ma nogé mu féké mom moko duggal ñu xamna parce que ma ngi dégg ay rumeur ñu non affaire ndaw ci xaritu diw xaritam la duma dugg ci détail yoy ñaaral ba moy dégg na fi ak turu ñu dugg man dina rus sama doom lolu suma ko waxé yeen xam ngeen dina rus sama doom naw sama naw la motax détail yoy duma ci dugg kokku duma dugg ci turam baxna jërëjëf.